ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo. mbokk yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp ñun ñëpp nu bokk am dogu ak pas-pasu teg suñu tànk ci taqwallah te mooy teg suñu tànk ci ay ndigalam te bu mu ñu gis mukk ci ay tereem ndax kat li tax mu war nu suñu boroom mooy ki nu bind kenn warante wu ko waaye moo bindoon it ña ñu fi jiitu woon loolu kenn warante wu ko moo ñuy joxit li ñuy am kon fu mu ñu sa joxoñ ne nañ ko fa jëmale war nañoo mën a am ak ngor ak jomi def ca suñ kem kàttan te dimbandiku nag ci xéewal ñu suñu borom xéewale jaamoo ko te sant ko ci loolu la koy firndeel mooy teg suñu tànk ci fam ñu digal luñ ko gën a def suñuy xéewal di gën di bari suñuy aaja di gën di faju ndax boo déggee ñuy wax teg gi mooy suñu borom saa bu ne lee yanul li yóbbul ma ko barab sàngam boo fay àgg di ko fa teg mu teg ci sa loxo lam la doon fayee yàlla na ko yàlla déggloo moom nag moo wax ci alxuraan ne ñun ñëpp nañ bokk ragal yàlla te kenn ku nekk lu mu weesu mu xam ne weesu na ko teg bëtam ci lee ci kanam ndax ëllëg nee nañ bokk ci ñi sedd añ ak reer waaye lu mat a tibbal ndab bàyyil ko fa la yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin kenn ku nekk xam na ne waxtu wi ñu toll bu ñu la taajaloon liñ xam ci ndéego leneen nga koy tuddee lu bokkut ak ndéego ndax lu ne daa am waxtu ak jamono ak ni muy mel bokk na nag ci tànneef suñu borom yi waxtu wu ci nekk mu wutal ko luñ ca war a def loolu ma tudd rek misaal la ci ku la indiloon li ñuy ndéegoo tey tegal la mën na ko tudde ndéego waaye yow li sam xel daj mooy añ la waaye li ñuy faral di reere it ku ko indi nëgëni si am na reer yu may doon dañ naan kii xam naa daa xir rek ndax maa ko ne woon damay ñëw bii waaye reer weesu na kon lu nekk ak waxtoom yàlla moo ko tànnee noonu bokk na ci nag jamono yi mu tànn ak bis yi mu tànn bis bii nga xam ne moo nu fi dajale lu mat di fàttali ak di fàttali waat la ndax nit ki lu mu dem ba tàmm ko mënati na ko bañ a jox yitte jam war a am war a dox digganteem ak moom ndax ci misaal waroom xam-xam yi nga xam ne luñ lay wax dañ la ciy tegal loxo ñaare dañ naan la tàmm laago jële ci nit day jafe lool yàlla ñuy tàmm rek lu baax bokk yi tey ku duggoon ci ab néeg fekk gaz di peer su naan saraax rek dana xam ne gaz bi peer fi nekk mën naa bañ a xam ne fa mu nekk waaye moo koy jëkk xeeñ waaye su fa ne tekk ab diir amul soxla ci xet gi su yàggee duutu ko xeeñ te su boobaa ma nga yàq la muy yàq moo tax bisub aljumaa rawati nag julli ji aljumaa ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis yàlla di fenkal jantam bi di ko ci soowal aljumaa moo ca gën waaye waxtu wa ca gën it mooy waxtu wa ñuy julli ji aljumaa moo tax bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk wasamaai dati alburuji wal yawmi almawudi wa shahidin wa mashhud ashaahidu nee nañ mooy bisub aljumaa nga xam ne ay bis bu nekk mu ñëw jaam ñi def ca lañ ca war a def seen kem kàttan ña cay tayel ca mu dem bu dee siwaatee suñ tuubee yàlla far la woon tàmbaliwaat bind lu baax la ñuy def su fekkee farut mu dëkk ko noteel ashahid mooy ki nga xam ne day fekk ak a fekk waat nee na mashhud moom yàlla mooy xoolal boppam di puukare wu ci kanam malaayikaam yi naan leen xool leen sama jaam ne ku ne jóge na fu ne bàyyi ay yitteem bàyyi ay soxlaam ngir lan wuy ji sama bu woote moom suñu borom subhanahu wa taala mooy wax ak yonent bi kon boog loo xam ne ay bis bu nekk mu ñëw wenn yoon ci dunduk nit
lii suñ mbakk bi su doon wax ne bu yeble ci ku fi bàyyi ko danaan lu ngeen fekk ñu defal ko na ngeen ko defalaat wala boog mu aju rek ca ñan ñoo ko doon defal ndax ku desewu lu benn waajtaay moog benn bañ ci gémmiñ yam lu borom sàggan war naa mën a weex. moo tax bis bu am solo la rawati di waxtu wu am solo suñu ñëwee ci biir jullit aljuma gi ci boppam mooy genn jaamu yàlla goo xam ne yàlla dane nañ bàyyi lañ doon def lépp dem ca ya ayuha alladina amanu ida nuudiya lilsalati min yawmi aljumaati fasaw ila dikrillahi wa daru lbaya foofu rawee na ko mbooleem moroomam yi nga xam ne ñoom la ñuy taxawalal waxtu di leen julli ndax bokk yi ku waxtu julli fekk fa muy liggéeyee su fekkee am na fa lu set lum lal am njàpp bu waree sangu-sangu sol lu set xam fu xibla féete mën naa jullee foofa su boobaa jaanam wàcc waaye dana su aljuma ñëwee nag ba ñu woote mooy noddu gii ñu doon noddu nga xam ne bu noppee alxatib ci lay tàmbali lu mu fekkoon waaye mu di ko def na teg loxoom su amee ngantul julli ci it na bàyyi liggéey ba jaay la tuddoon waaye adduna bi lépp jaay la jaay may weccee rek nga jox ko mu jox la ki ngay liggéeyal da nga koy liggéeyal bu weer dee nga tàll la mu teg ca ñu weccee kon dañuy jaaxle ci jamono su fekkee dañuy santaane ay liggéey yoo xam ne bisub aljuma la ñuy dàkk war caa xëy liggéey te bàyyiwuñ xel ana fa fa jumaa di sës foo xam ne bu julli jotee ñu dem julli ci fa loolu tax lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la wala boog ñu naan bu ñu sërmalee aljuma ba noppi door a tàmbalee liggéey kon fu way di demati di fa liggéey na bàyyi xel bu dee xëy ba xam jumaa am na fa am déet bañ nañ lool kuy tukki sax bisub aljuma jëm ci dëkk boo xam ne jumaa amu fa bañ nañ ko lool kon solo soosu mu am rawee na ko mbooleem moroomam yi nga xam ne ay waxtu lañ rawatee waxtu yi ñu julli koor fu mu fekk nit ak lu mu fekk muy liggéeyee bu fekkee lu ab julli war a liggéey la mën na ko boole koor ga ba aji makka ñëw dañ ne ko man nit mën na koo man te fekk du mën a dem mën na ko man ci wéram mën koo man ci àllam waaye am na lu tax mënut a dem du tee fu mu ko fekk mu julli waaye genn julli aljuma la alquran wax ne fu mu fekk nit na bàyyi lam doon def ya ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalati min yawmi aljumaati fasaw ila dikrillahi wa daru lbaya dalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun yonent bi nga xam ne nag sallallahu alayhi wa sallam moo dégg wax suñu boroom moo nuy wax lenn ci ana nu ñuy waajale julli ji aljumaa nit ñi nag tàmm nañ ko am na ñoo xam ne ñi ngi jëfe ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne kuy julli ji aljuma na sangu cangaayul aljuma loolu am na lu mu ci diggee cangaayul aljuma mooy cangaayul janaba ñoo niroo tuut lañ wuute ci kii li lay mujje kaalaw lay mujje ku dem ci borom xam-xam mën na koo leeralal waaye nag su fekkee daa sangu ba noppi jëfe ndigal ne na xaar ba añ ba noppi door a dem mën naa desam jàpp waaye diglewuñ loolu ca cangaay la cangaay la mooy sangu rek génn sol mbubbam dem julli ci cangaay la nag bokk yi ñu leeral ne du moom la ñuy julli jee waaye njàpp ma ci biir cangaay la su fekkee tëjut moom la ñuy jullee ji moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu aljumaa ñëwee ku sangu te fas yéenee julli ji ni muy sangoo janaba sol rafet te set laal gët su ko amee mooy laj ko lañ dem julli ji fa mu jëkk jot mu toog fa jéggiwut di jéggat ne tekk déglu xasib waxut fii imam de xasib la wax xasib mooy kiy wax ak nit ñi su ko defee noonu ba ñu julli ba sëlmal aljumaa ji mën na koo faral lam fi defoon ci rëcc te xamu ko woon digganteem ak ajjuma jee nga xam ne moo jiitu Abu Hurayra nee na am na bi sax mu dolli ca ak yeneen ñetti fan mooy gaawu ba ak dibéer ja ak altina ja waaye bokk na ci ni ñu koy waajale bu sango ba noppi ba set mu soccu
ndax am na ci ñoo xam ne yàlla moo leen boole ak xeetu gémmiñ donte liñ digle mooy balaa kenn jàpp na socc ba noppi socc bi ñuy def ci suñuy yoxo ci gémmiñ gi fekk ñu ngi jàpp bokkut ak socc bi ñuy digle ci njàpp socc gi ñu digle ci njàpp mooy jëlub socc bala moo jàpp wala mu jël yii xew léegi nga xam ne day fuur bomb ci gémmiñam ba mu set wécc soo ko jàpp ndax mel na mag mu dégg nee na lu tax nit di gàllaxandiku mooy day mos ndox mi ba xam saf na dara am déet te ku gémmiñam taq mën naa bañ a xamuk cafka su fekkee su dul la mu lekkoon rek mu taq ca moo tax gàllaxandiku dugal ndox mi ci gémmiñ gi xojo ko tuur lañ wax waaye waxuñu dugal ci baaraam di lóobu di guji guji loolu bala nga jàpp lay doon fekk la ci nekkoon set wécc mu ne ku soccu laal laj ko lañ sol lu rafet ba ñu jéggi nit ñi fu mu jëkk a jot mu yam fa dana am lu mel ne kafaara ajjuma ji nga xam ne moom lañ nekk tey mën na ko faral ay bakkaaram yu ndaw yu mu def te yëgu ko diggante nag ajjuma ji jiitu Abu Hurayra ne tegaat ci ñetti fan muy gaaw ba dibéer ak altine ja yàlla nañu ko yàlla defal waaye bokk na ci it ni ñu koy waajale fas yéenee teel a dem ci jullikaay ba teel a dem ngir lan ngir ku teel a dem mën naa am ngëneelul sàppe su jëkk nga ne sàppe su jëkk la ca des it mooy kon foofu tam lu bare ngi fi ci lu ñu war a leeral waaye nekk dem teel a dem nangoo nekk muy safaanu koo xam ne day nekk rek ba ñu taxawal mu laal ay yoxoom ndànk sol la mu doon liggéey dugg ci jàkka ja ngir lan xuus booba day yàgg wala xaar ba day yàgg ku ko def mën naa baax waaye lu bari ci lu baax raw na ko te nit bokk yi dañoo jëm foo xam ne lu baax dafa doy lu mu tuuti tuuti ak lu mu néew néew waaye it teel a dem kooku da Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu ci wax nee na ku waajal ajjuma ci cangaay njàpp ma bokk ca mu sol lu set xeeñoo laaj ko lañ teel a dem ka fa jëkk dana rawee comme fa jiitu lu toll ne nag wu mag wu mat ba motti ñu rendi ko def ko ay ñam jox ko fuqaraaw ak masaaki yi ne ñu lekk ko yool ba mu cay amee ki jëkk dem dana ko rawee ka topp ca moom ka topp ca moom it dana rawee kam fa jiitu aw nag am xar ka ca topp bëy ka ca topp ganaar muy ñeent ka ca topp ka mujjee ñëw mën naa am dana am ngëneel waaye lu tolloog yooloob saraxe ab nen lay am bokk yi nag fis mën a amee gëléem kenn du ne xujj di xoole ngir sàggan ba ñuy teg sa loxo ab nen ba ñuy teg sa loxo sax mën naa bañ doon nenub waaw wala nenub kanaara waaye nenub picc lay doon yàlla na yàlla musal ci loola bokk na ci ni ñu koy waajale it ku soriwut lool mu dox ak tànkam dem moo ëpp yool fuuf lu mu gàtt gàtt mu dugg oto wàcc lu mu gàtt gàtt dox ak tànk moo gën bu soriwut ba ëpp dugg oto wàcc waaye su nekkee ci biir jàkka ji it mu bañ faa caaxaan ne teg di dégloo bokk na ci caaxaan yooyu nag mëtt a xeeb yor kurus gi di ko tam-tama sax ci la bokk di xool heure bi ci la bokk jurgóotu bu ñorul ba ëpp ba nga xam ne moom yàllaa ko boole nit ki ca la bokk defaraat ay lunettes ca la bokk yu sew sewaan yooyu yépp da cay bokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man massal xasa faqad laga maanaam booba jumaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Madina ba bu yàggutoo la ko wër amoon na ay doj yu ndaw ndawaan ay jembaraay nee na bu alxatib di wax ku laal jembaraay sax jotul ngay ñëw def nga ay caaxaan yàlla noonu yàlla musal ca loola waaye bokk na ca am kuy wax wala téléphone am sax ñu ne ko fayal sa téléphone bi ku ne ko fayal sa téléphone bi yàgg moom a yam lu mat a bàyyi xel la kon boobu bi may jeexale mooy juma
kenn du fa jàppal nit place am na jumaa yoo xam dañu fay upp place boo xam ne bu kooku ñëwul kenn du ca toog su boobaa dagg nañ sàppe sax jumaa bokk yi wala jàkk kenn rek moo fa am place mooy kay jiite te bu ñëwuti duñ ko xaar dañuy seet keneen kon foofa kenn moomu ko kenn du fa toogal kenn nit koo xam ne day sol dara ju yaatu jàppaalal kenn place bu ñëwee mu àndu mu toog fayit bokku ci teggi ni dem jumaa bokku ci teggi ni jàkk kenn rek moo fa am place muy kii jiite te bu ñëwut duñ ko xaar du tax jumaa ji taxaw dañuy seet keneen ku ko mën a wóor loo tax lu mat a bàyyi xel la moo ne julli ñaari rakaa yooyu nga xam ne ku dugg ci jàkk moom lay defit lu am solo la léeg-léeg nga seen kuy julli fekk ñi ngi xutba am ñi koy fottusu googu dañ koy tere ndax am na ci daara yi ñoo xam ne ba ñu ko ñoom ñi ngi ko sukkandiku ci ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séenoon mu ñëw toog fekk mi ngi xutba munu jaar ci wuturam ne ko diw loolu tey julli ndax julli nga mu ne ko jullee gu ma de mu ne ko qum farka rakaatay kon ku gis ko koy def it bu mu ko jaaxal man naa am fu mu ko teg waaye lañ koy tere moom mu naa ko fortasu di naa ko toogal ñi ngi xutba kon boog yu sew la yoo xam ne lu nit mag lu ko tax a jóg daf ko war a ñor te bala koo ñor da caa xam lu leer moo tax ab atteb julli ji aljumaa jar na dem tëral lu ji ko ci waroom xam-xam yi ko gën a jege lan moo koy yàq lan lañ ci jéggale lan mooy dolli nit lam ca waroon a am yàlla rek ko xam waaye am na tegtal yàlla na ko yàlla déggloo bokk na ca wàccaay yi it julli ji ajjuma di dem ak ñëw amal ko njariñ mooy lam buy dugg fi barab ñu lislaam jàngale mooy kuy dugg ci mu néeg wala ci jàkka wala ci kër wala ci daamar mu jiital tànkum ndeyjooram buy génn mu jiital tànkum càmmooyam safaan ba ci buy dugg ci waajukaay wanag mu jiital càmmooyam buy génn jiital ndeyjooram ndax ci néeg buy génn ci néeg lay dugg mu jiital ndeyjooram dañ ko waxoon waaye it lu julli ajjuma yi gën a bari daa war a gën a mën a jàngat ca lañ ko fay wax di ko dégg di ko déglu di ko dégg te fas yéene lu ñu koy tere bu ko xasee ba dégg mu bañ caa teg tànkam waaye lu ñu koy digal bu ko xasee ba dégg mu fas yéene teg tànkam te bañ koo teggati ba faw yàlla noonu yàlla dafa dégg topp te musul seytaane ki bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril allahu min kulli karimin akrama kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom xeewal di kër Serigne Saliou Mbacke nekk fële ca Touba Mbacke waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu jëlal 77 la 913 86 wala 76 377 68 17 bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelkom xeewal ci lay yëngu li ci mel ni ballonnement nee naa la moo ca mën hémorroïde feebar bi sonal ñëpp waaye li nga xam ne moo di seere manque d'appétit góor gu tële ku néew kattan koo xamante ne ay bëtam day lëndam lool nee naa la ndoxum siti li nga xamante ne liggéeyam la góor gi nga xamante ne kàttam gi daa néew lool ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara Seydina Ousmane nee na am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool te li ci gën a neex mooy jaratul kenn di déplacé wu fële ca Touba am na fa ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Niang nekk en face ci jumaa ji numéro téléphone bi di 77 412 46 25 représentant Bawal Média FM Soxna Warxa Fall 78 109 50 00 représentant Dakar Serigne El Hadji Diop nekk fële ca Yoff Jàmmalaay numéro téléphone di 77 558 95 02 waaye itam Dakar fële ca Colobane ñu gën ko xam ci terminus ligne 60 bi am na ku ñuy wax Serigne Ndong numéro téléphone bi di 77 241 20 36 Bakel Serigne Djili Diop numéro téléphone di 77 568 99
82 nee naa la Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënti nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelcom xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi waaye itam képp ku jaaxle képp ku tële boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. jërë ngeen jëf. Xelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey